الحمد لله ما للمجد والسبع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki julli rawtina mbokki talibe yi wala kep kuy beggé khassilé Serigne Touba yi wa Dara Salihina ñoy and ak yeen ci wattayu magalu ñaar fukki fan ci wéru Muharram ngir wajal bis bobu ñuy fatlikou ñibisik Serigne Touba ci dëkk bu sel biir Touba wa Dara Salihina ñoy leen andil njang mu am solo ci ay khassidé yi wuté ak ay daajini wuté deppele ko ak njangum mag ñi waye indil leen itam ay daaj yu mourité te mengo lol ak njangum mag ñi mudi khassid ak ma fatiwul jinan daaju wa kër Serigne Massamba waye jang ko njangilu keur soxna fadja asinu mo jamatan daaju wa keur serigne massamba asinu mo jamadan wal kafu waralo lirai wal bari wa wal ba'u waralo ya kitab al karimi njangin mu murite di daaju wa dara salihina ya kitab al karimi an waqul jaa alhaq daaju serigne mustafa kebe wajjatu lillahi wa huwa yuqini wa bil sifa khazani khalulaqini wajjatu lillahi hamdan daaju serigne mbake jaay wajjatu lillahi hamdan wa huwa karamani lirab bin khaforin daaju serigne abdou ken daaju fathul karim bu murite dara salihina fent ko ala qadimul mustafa muhammadi amadu qasidan li waji samadi warham wa karim wa karim muhammadan ya man yawatu man alayka tamada masrabu shafi ñu jang ko daaju serigne abdul khadir sey alhamdulillahi ma lil kuy njang maangi nonu dara salihina wisaara nañ ko ci biir rewum senegal ak bitim rew ngir ngeen mën ko am ci touba daru khodos mën ngeen jokko ak baye saliw 5 ci 77 745 09 manam 77 700 45 09 budé ci marseoka serigne khadim cissé ambassadeur salihina ci 76 383 11 52 budé ci dakar serigne salih mou salihina ci 77 613 58 02 Tchambour Serigne Ousmane Sey ci 76 327 38 34 Kazoal ngeen jokko ak soxna Amina Toufatou ci 77 152 07 63 fepp fu ngeen meuna nek ci rewi Europe ak liko wër jokko len ak Serigne Amni Moustapha Diop ci 0044 794 721 39 46 mbokk yi njang maangi nonu ngeen mën ko tambalé am fukki fan ci wéru septembre wi ñu dëkk mal depo itam ak waccayu magalu ñaar fukki fan ci wéru muharram wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh